Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné ak amul kenn ku ko mën a gindi noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi di seede ne Seydina Muhammad jaamub yàlla la te ndawul yàlla la noo ngi koy ñaanal xéewal ak mucc ak barke mook ay ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci rafetal ba bisu pay ga ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi leen di fàttali waxi borom bi subhaanahu wa taala ci suuratu Ali Imran di aaya 102 mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ga yàlla ci moom te na ngeen góorgóorlu ba bu leen faatu mukk lu dul ne dafa fekk ngeen nekk ci lislaam di wammatu ci li leen yàlla digal tey wattu lim leen tere yàlla nañ ci yàlla dimbali ginnaaw loolu tomb bi ñuy waxtaane tey day loo xam ne lu mat a waxtaane la ndax dafa tasaaroo lool ci jamono muy sàcc ak lan mooy ab àtteem ak lan mooy saafara sàcc bokk yi sàcc lu tasaaroo la ci jamono ji fii ñu toll nii te fu ne la ñuy ñëw nag bu ajjuma jotee ñu ñëw julli si bu màggal jotee ñu dem màggal bu gàmmu jotee ñu dem gàmmu ji aj màkka sax bu jotee ñu dem aji léegi doxatul guddi rek bu njëkk guddi lañ ko masoon a lañ ko gënoon a miine waaye léegi bëccëgu ndara kàmmu sax dañ ciy sàcc kon loolu war na nun jullit ñi nag ñu taxaw fàttilante ak delluwaat ci li nga xam ne moo ñu boole nun ñëpp nga xam ne fa la ñuy daje di alquran ak sunna bokki jullit yi sunu boroom dafa digal jaamam ñi ñuy sàkku wërsëg soññi leen ci waaye nag ci anam gu dagan anam gu lew boo demee ci suuratul ankabut aaya 17 man koy wax ne na ngeen sàkku wërsëg fa yàlla te ngeen jaamu yàlla tey sant yàlla te xam ne ci moom ngeen di delluwaat yéen ñëpp ay yi nga xam ne day soññee ci sàkku wërsëg ci anam gu lew lu bare bari la ci alquranul karim ay yi nga xam ne itam day wattandikuloo jullit bi muy sàkku wërsëg ci anam gu lewut ay yu bare bari la ci alquranul karim xëy na duñ ci guddal waaye boo demee ci suuratu nisa aaya 29 sunu boroom a ngi cay wax ne yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm bu leen lekk seeni alal seen diggante ci neen ci lu teguwul ci yoon yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil bokki jullit yi sunu boroom dañuy digal jamono bu nekk ñuy war maal alal jun moomut alali jàmbur jamono bu nekk jullit bi sunu boroom da koy digal muy war maal alal joojee jamono bu nekk sunu borom day digal jullit bi muy wattu alal ju moomut ak di ko ñoŋal mu bokk nag ci yi nga xam ne munta ñàkk te lislaam woote ci muy fexe ba loo moomut nga bàyyi fa loo moomut nga romb sunu borom araamal lool jalgati ci alali jullit yaakaar naa am na xutba buñ def ci fan yi weesu tënkoon nañ ko wala jëmewoon nañ ko ci tomb bu mel noonu te mooy warmaal alal joo moomut warmaal alali jullit yi loolu lislaam digle ko lool araamal kuy jalgati ci alal joo xam ne moomu moo xam da koy sànq yàqate ko wala mu fëkk ko wala mu sàcc ko wala mu def ci ak wor wala mu def ci daal benn ci xeeti njublang loolu suñu boroom da koy araamal loolu waral nag mu araamal sàcc loolu waral suñu boroom araamal ko ñoŋal goo xam ne jamono bu nekk mi ngi koy ñoŋal alali nit ñi bañ kenn ku yàq alali nit wala mu cay jalgati wala mu cay def lenn lu mu ca wërta def moo waral mu araamal sàcc waaye da koo boole ci kabaa'iru zunub ci bàkkaar yi gën a mag sàcc ci bàkkaar yu mag yi la bokk loolu nañ ko bàyyi xel sàcc itam bokk ci tooñaange yi nga xam ne tooñaange jikko la nga xam ne kenn du ko melowoo te fekk booba diine nekk ci moom jikkoy sàcc fu mu nekk ci moom rek moom na ko wër ne kooku du borom diine ju wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ci ab xadis boo xam ne ñëw na ci saxiihul Buxaari ak Muslim
di xadisu abu hurayra radiallahu anhu mu wax ne abu hurayra nett li jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne laa yasriqu xiina yasriqu wa huwa mu'min nee na kii sàcc jamono bi muy sàcce jamono bi nga xam ne daaj dina magasin jàmbur wala jamono bi nga xam ne tëb na dugg ci kër jàmbur wala jamono bi nga xam ne mi ngi sàcc jamono boobee moom nekkul ku gëm yàlla jamono boobu muy sàcc nekkul ku gëm yàlla am na lu ko jiitu waaye loolu moo ma ca jiiteel ci xaddis bi ndax la ko jiitu ci xaddis boobu mooy kii njaaloo itam jamono bi muy njaaloo nekkul ku gëm yàlla kii naan sàngara jamono bi muy naan sàngara nga xam ne mi ngi biteel bi wala mi ngi kaas bi di naan booba moom nga xam ne nekkul ku gëm yàlla loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko kon bu fekkee ne dañoo yegg ci jamono boo xam ne sàcc gi dafa tasaaroo yaatu lool ba ñu baree bari ñu ngi leen di gàllankoor ci seeni liggéey ñu bari fi ne nangootuñoo sàmm nangootuñoo yor ak jur moo xam ci seeni kër la rawat na ñu nekk ci àll bi nga xam ne ay jafe-jafe yu baree bari ak i gàllankoor lan ci jànkuwanteel kon loolu ñi ngi tàmbali di daaneel kon économie réew mi ndax ñi ngi gàllankoor nit ñi ci liggéey loolu nag jaadu na ñu tàmbalee ko ci kilifa yi wàcc ba ci waajur yi ci biir kër yi ñoom ñépp ñu jël ci seeni responsabilité ba loolu saafaraw bu ma tàmbalee ci kilifa yi nañ dollee dénk ñi nga xam ne ñoom lañ dénk kaaraangay réew mi ci ñuy sàmm ak di ñoŋal ak di wattu alali nit ñi fexe ba sécurité bi doy ci mbooleem barab yépp ci mbooleem gox yépp ci guddi ak ci bëccëg ndax genn ñeme gi moom damay jàpp ne ñàkk sécurité rek ak ñàkk bàyyi xel looy ragal rek moo koy waral waaye itam bu ñu am ci loolu ñi nga xam ne ñoom lañ dénk kaaraangay réew mi dénk leen wàllu yoon ci réew mi ñooñu itam ñu bàyyi loo leen xel ne leen ñi nga xam ne dañ leen di jàpp di leen indi fa ñoom ñuy ay sàcc nañuy def ci ñoom la war ci ñoom ak donte nag wàcc nañ la war ci moom ci ñoom xëy na fi laay daane la incha allah la war ci ñoom mooy li yàlla digle te loola itam buñ ko defoon rek saafara am waaye ndegam ñoom bàyyi nañ li yàlla digle indi seen luwaay bopp lum gàtt kay nañ def luwaay yooyu waaye fi ne ñu bari buñ leen sàccee duñ ko sawara sàcc ba duñ ko wala sàcc ya duñ leen sawara yóbbu ci yoon ndax am na yu bari yoo xam ne ñu ngi koy ruumanaat ci ñi nga xam ne ñooy nekk foofa waroon a taxawu nit ñi ba képp koo xam ne sàcc nañ alalam ci lu wér buñ ñëwee ñu taxawu leen ba seen xol sedd doonte jotuñ seen àq wala sax ñu taxawu leen ban jot seen àq waaye fi ne da ngay gis ne sàcc boo fi jàpp yóbbu go ci yoon mën naa am sax du fa taxaw du fa taxaw bu fekkee tee nañ ko itam diir bu gàtt lañ koy tee bàyyiwaat nga gisaat ko muy doxi soxla loolu mbokk yi lu mat a seetaat la ci am réew mbokk jullit yi ñu xam ne diine lislaam dafa ñëw ngir indi solution ci bépp jafe-jafe dafa ñëw ngir xeex ak bépp tooñaange boo xam ne nit ñi ñu ngi koy tooñante ci seen biir dafa ñëw indi ay atte yoo xam ne atte sharia la atte yooyu mu ciy jaaj ji ñi nga xam ne seeni xol dafa feebar ndax sàcc moom ku xoolam feebar rek moo koy def mbokk yi sàcc yi ñu ñàkk yërmaande la wallahi naa si maanaam ab sàcc booy jàngat mbiram xoolal fan yii rek nga xam ne ndox mi dafa nangu woon ay kër yu baree bari ci Tuubaa rawat na fii ci Ngiraaneem yow koo xam ne ndox mi dafa nangu këram mu génn di wuti fu mu jëm ànd ak jaaxle yàqule lu baree bari nga koy ginnaaw la fa des a pus néew nga di ko roñ di yóbbu xam ne kër yi nga xam ne ndox mi da leen a nangu ci lañ doon dugg di dajji bunti ya fenêtre ya rawat na armiñam di yóbbu fii dig-digal bii bari na fi ñoo xam ne fi ne seeni kër buntu desatu fa fenêtre desatu fa te moo ne ñooñu ndox mi da leen a génne woon seeni kër nag boole ci waaye ñii ñoo ñàkk yërmaane ñii xanaa amul ay xol ñoom sàcc yi xanaa amul ay xol yàlla leen yàlla yërëm yàlla leen yàlla gindi
mu mel ni attey sariya yooyu ñu bàyyi xel ne yërmande yàlla la ci xeet attey sariya yooyu itam ñu bàyyi xel ne mooy may nit ñi dund gu jàkk walakum fi qisaasi xayaatun yaa ulil albaab loolu la alquran wax kon ab sàcc bu alquran ne moo xam góor la wala jigéen la nañ dagg ab loxo lu mu ca jublu mooy ñoŋal alali nit ñi waaye bu fekkee ne itam alquran dane ku sànni ci deru jàmbur lu mu wërta sànni nan ko caw ay yar wala ku def nangam nañ ko raj ci xeeti atte yooyu nañ bàyyi xel ne loolu day ñoŋal deri nit ñi loolu la ci yàlla jublu te yàlla nag nañ bàyyi xel ne moo ñu bind moo yor suñ lépp moo xam suñ lépp moo ñu gën a xam itam suñ bopp kon lu mu digle rek nan jàpp ne loola buñ ko defee mooy li gën ci ñun kon bu ne ci alquranul karim suratul maida aya 38 nga xam ne fi lay tàbbee ci atteb sàcc lii atteem alquran moo ko andi boo demee ci suratul maida aya 38 dañ ko ca fekk muy wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalam min allahi wallahu azizun hakim suñ borom nee na ab sàcc bu dee bu góor la ak bu dee bu jigéen la atte bi daal mooy nan dagg loxo ba ku sàcc yoonu njëkk yi boo njëkkee sàcc ñëw sa loxoom ndeyjoor la ñuy dagg nga ñëwaat ñu dagg sa loxoom jàmm yaakaar naa loxoom ndeyjoor képp koo ko daggal dootul xalaat dana xalaat leneen lu sàcc loolu nag suñ borom nee na da leen koo fayee lañ jëf muy am mbugal itam moo xam ne yàlla da leen cee jubloo yar te yàlla nag ku tedd la waaye ku xereñ la ci ay àtte wallahu azizun hakim ci beneen barab ci suratu talaq aya 1 mu ne àtte yàlla yooyu yi nag na ngeen bàyyi xel ne ku ko fi bàyyi na ngeen bàyyi xel ne ku ko jalgati tooñ na boppam wa tilka xududullah wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu kon dafa mel ni ñun lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp ndax ñoo fi bàyyi li yàlla àtte di jéggaani yeneen i àtte ci ay mindeef ni ñun dem ay Europe xeet yi jël seeni àtte ak seeni xalaat di ko doxal ci suñuy réew bàyyi nag li nga xam ne moom la ñu yàlla digaloon kon loolu mel na ni lu ñu dal moo ñu ko teg mbokk yi wax nañ ne ci réewi jullit yi nga xam ne dañ daan jëfandikoo àtte lislaam alali nit ñi lu ñëwoon la ci réew yooyu ba sax wax nañ ne saxaaba yi buñ masaana noddu waxtu julli buñ daan julli ji nan daan bàyyi seeni place ñoom commerçant yeeg ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay barab di liggéey noonu lañ koy bàyyi mun a yàmbulang duñ ko tëj dem julli ji ba ñëwaat te kenn du fa dugg di jël dara ngir lan doxal gu ñuy doxal àtte bi yàlla kon gis nga ne doxal àtte bi yàlla day ñoŋal alal te itam day dindi ak tooñaange gu tasaaroo ci am réew ak jalgati ak wàccu yoon goo xam ne bu tasaaroo ci réew la doxal àtte bi yàlla da koy dindi te itam buñ demee ba di ko def itam ñu yamale ci ñëpp ku tedd ak ku suufee ñëpp ñu yamale leen ci moo tax foofu laay daanele muy xissa imraatu bani maxzum ndaw soos yi nga xam ne dafa bokkoon ci giir bu ràññeeku ci Quraysh ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon ndaw su xaw a bari ay jafe-jafe ndax wax nañ ne même bu masaana àbbu nii sax du delloo lam àbb da ngay ñëw di ko laaj mu ne la musuma laa àbbu dara am bis nag mu sàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne nañ dagg ab loxo te moom jigéen la woon bu tedd bokk ci famille boo xam ne bu kawee la ci Quraysh ñu bàyyi woon leen xel lool ñoom famille boobu yi waa famille ba bi ñu yégee lool yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan njekk ñëwul sax ci yonent bi dañoo jaar ci ku ñuy wax Usaama di koo xam ne ci saxaaba yi yonent bi la bokkoon doonoon koo xam ne ko yonent bi fonk woon la te bëggoon ne ko yow daal bee boo nga dem waxal ñoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bàyyil ñu kii bañ a dagg loxoom ndax bu daggee loxoom rek suñ famille bii moom dina ko gàkkal lool te itam dinañu teg gàcce goo xam ne bu rëy lay doon ci Quraysh Usaama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan njekk ngir mu bañ a dagg loxo ndaw soos yi nga xam ne ku tedd la ci Makka waaye Usaama dafa wax ba daaneel rek yonent bi daal di soppiku ci sensé mer feeñ ci kanamam mu ne ko atashfa'u fi haddin min hududillah
ndax danga may ñaan njëkk ci àtte boo xam ne àtte bi yàlla daat koy waatal ci yàlla ni ko maa ngi lay waatal ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan bii ci loxoom la nekk sama doom jii di Fatimatu bintu rasulillahi bu sàccoon sax dinaa dagg loxoom ba mu génnee di xutba ji keroog lam xutba nit ñi mooy yéen nit ñi maa ngi leen di bàyyiloo xel ne xeet yi leen fi jiitu woon dara alagu leen lu dul daan wéyal àtte yàlla yi ci way néew doole yi ñi nga xam ne nag ay borom askan yu kawe lañ wala ay borom yu tedd nga lañ bu àtte bi yàlla wàccee ci ñoom benn ñu sàcc ñu war a dagg seen loxo ñu bàyyi leen loolu képp moo alagoon ñi leen jiitu woon kon nag maa ngi leen koy wattandiku loolu kon nañ bàyyi xel ne képp koo xam ne wàcc naw yoon dafa war a tegu ci kawam ak ku mën a doon nag yaxfirullahu lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina amiin. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné